yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku def lu rëy ñu defal lu rëy li njiit réew mi defal gaynde Sénégal yi gagné coupe d'Afrique ba woon ca Cameroun ci la mboolem yéenekaay ñu xëyandool xëy tay ji Soleil national, Sud Quotidien, Les Échos, La Sénégal, Le Témoin ak L'Info ñëpp bokk lu ñu bind ci seen xëtu njëkk mu di Macky Sall yàq na gaynde yi ba ñu yàqu yaxeet. L'Observateur nañu démb ca ngoon la woon ca palais de la République président de la République tappal na leen raayab officier de l'ordre national du Lion juróom fukki membre ak ñaar yi woon ci délégation officielle bi mu di suwar yi ak ña leen doon encadré ku ci nekk ci ñoom njiit réew mi yëkkati benn terrain bu 200 mètres carrés ci Ndakaaru ak benn terrain bu 500 mètres carrés ca Diamniadio jox la jël juróom fukki millions teg ci muy prime exceptionnelle. Soleil national nañu gaynde yi gërëm nañu ko bu baax a baax waaye moom njiit réew mi sant na leen bu baax a baax ba wax leen ne suñu yéene moo masoon a doon gagné ab coupe d'Afrique yéene joojee matal ngeen ko bu doon gént la ñu ne dëggal ngeen ko. Le Quotidien nañu Macky Sall aj na baar bi ba mu kawe tulli bal bi ba ca kaw a kaw may na leen ba may leen ca Diamniadio ay hectares yu bari ngir ñu tabax fa cité de la Tanière. Source wa nañu moom kay njiit réew mi démb dafa meloon ne Père Noël ci kaw gaynde yi takkal na leen i raaye jox leen i terrain yëkkatib xaalis dolli ci stade yi ne kay nañu dalee na arrosé ba ñu tooy xepp ak mbaqus ba noppi nag ne leen coupe du monde bii di ñëw na ngeen góorgóorlu ba dem ca bu ngeen ca demeet na ngeen góorgóorlu ba yegg ci demi-finale ya. Le Mandat bind ne jaloore ju nekk ak mbégte ma muy àndal ñu ànd dem ci Record yéene kay ne moom it xëy na dellu si ci li xewoon démb ca palais de la République mu di ndàmpayel juróom fukki millions yi président baaxe mboolem ñi woon ca délégation officielle ba ak ku ci nekk ci ñoom terrain ñaari téeméeri mètre carré ci Ndakaaru ak genn wàllu hectare ca Diamniadio googe stade ba ñu fay tabax journal Record mi ngi ñuy xamal leen njiit réew mi Macky Sall féddali na démb ne dinañu ko ubbi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février. Edouard Mendy mu di góolub Sénégal bi ñu gisul ci xewu démb yu L'Observateur mi ngi ñuy xamal li ko tëye woon ab club ba mu di Chelsea moo ko wolu ca Qatar ngir mu football ci coupe du monde des clubs moo waral guddik altine jàpp talaata la fi jóge dem Qatar. Quotidien nañu dañuy wax rek waaye football moo mën lu nekk mooy ciment bi gaaw te mën ci tabax ab nation ndax bi Sénégal gagné coupe bi nit ñëpp fàtte seenu péete amul pouvoir amul opposition àndandoy feetu googee ñu doon feetu coupe bi anki dina kay nee nañu ñetti nit ñi ci ñàkk seen bakkan sargal nañu leen ca ndaje ma woon démb ca palais ba borom palais ba di Macky Sall. L'Observateur xëy ne ko ci xëtam mu njëkk ak waxi poste premier ministre bil yéenekaay bi moom njiit réew mi li mu décidé woon journal bi nee nañu moo di fal ki war a doon premier ministre bu Sénégal tey ji ci àllarba ji ndax loolee mu décidé woon ma nga ca ba léegi am déet ne coupe bi gaynde yi indi ci réew mi dafa salfaañe yu bari ci agenda politique am lum ci mën di doon L'Obs nee nañu dinañ ci am lu leer fii ki waxtu yu ñu toll journal Tribune nee nañu maa mën yeek bu xaaba yi waxatuñu dara seeni affaire ngi dox bu baax a baax remaniement gi ñuy wàcc ci réew mi tax na ministre yu bari ak directeur général yu bari amatuñu jàmm ñoom ñëpp dugg àll bi di wut ay sëriñ ak ñaankat bi dugg ne ruba mi ngi ci Libération. Rama Camara mooy xale bu jigéen bi dëkk Mbuur doon yëngu ci wàllu commerce te ñu faat ko ba jëloon ab néewam sànni ko ci benn tool bu nekk ci ngëriñ yéenekaay bi nee nañu waa ji ne woon da koy ñaanal ngir mu tàggoo ak faru rabam moom waajooje enquête bi jàpp na ne loxam génnul ci li ray xale bu jigéen bii di Rama Camara mbir mu ñaaw mi am ca palais de la République démb ba ñuy sargal gaynde Sénégal yi Libération mi ngi ñu koy wax capitaine u gaynde yi di Kalidou Koulibaly lañu sàcc ab téléphone am ci biir palais de la République.